إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ginnaaw bi ñu sante yàlla subhanahu wa taala di wax ne mbooleem sant yi ñel na ko moom yàlla subhanahu wa taala, di sàkku ci moom ndimbal waaye di sàkku ci moom njéggal, di muslu ci moom suñu mbon mboni bakkan ak suñu ñaawtee fi jëf. di wax ne képp koo xamante ni suñu boroom subhanahu wa taala jubal na ko, amul kenn koo xamante ni mën na koo dëngal, waaye képp ku suñu boroom seetaan ci ak maandute ba mu dëng, amul kenn koo xamante ni mën na koo jubal. di seede ne yàlla rek lañu war a jaamu ci dëgg, amul kuñ koy bokkaaleel. di seede ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la te ndawam la. di wax ne wax ji gën a dëggu ci wax ji de mooy suñu waxu boroom subhanahu wa taala, waaye njub gi gën a jub ci njub yi mooy njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di wax ne bépp biddaa ak réer la. di wax ne lépp lu ñu sos biddaa la, waaye bépp biddaa ak réer la, waaye bépp réer safara la jëme boroom. ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, suñu borom subhanahu wa taala de dañoo dénk ndénkaane lu rëy a rëy, ndénkaane lu màgg, waaye mu daal di koy baamtu ci ay aaya yu limu, ay aaya yu bari. te lool ndénkaane loolu de moom mooy lan? mooy rafetal ci ñaari waajur ak baax ci ñaari waajur. suñu borom subhanahu wa taala mu wax mu ne wa wassayna al insana bi walidayhi xusna. mu ne dénk naa doomu aadama bi de ci ñaari waajuram ak rafetal. dénk naa doomu aadama bi mu def ak rafetal ci ñaari waajuram. wa qaala subhanahu wa wassayna al insana bi walidayhi xamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi aamayni an ishkur li wa liwalidayka ilayya almasir. suñu boroom subhanahu wa taala mu waxaat mu ne dénk naa doomu aadama bi ci ñaari waajuram, dénk naa ko ci ay waajuram. mu ne ndeyam de ëmb na ko ci coona ci kaw coona, mettit ci kaw mettit. mu ne mu daal di koy nampal, daal di koy feral ci diiru ñaari at. mu ne waaye ma daal di koy digal moom doomu aadama bi mu daal di may sant, waaye daal di sant tamit ñaari waajuram. mu xam ne ci man de lay dellu si, mu xam ne doomu aadama bi mu xam ne ci man yàlla subhanahu wa taala lay dellu si. suñu borom subhanahu wa taala waxat tamit ne wa wassayna al insana bi walidayhi ihsanan xamalathu ummuhu kurhan wa wadatu kurhan wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. suñu borom waxaat ne dénk naa doomu aadama bi ci ay waajuram, ci ñaari waajuram ak rafetal. mu ne ndeyam de def ko ëmb ci coona, waaye daal di koy imbi, daal di koy jur ci coona. waaye mu ne diggante ëmb bi ak nampal bi ba ci feral bi, mu ne ci diiru fanweeri weer. kon suñu borom subhanahu wa taala daf ñoo dénk ci ñi nga xamante ni dañoo nekk sabab ci suñu am, sabab lañu ci suñu am, waaye mu dénkuñu ñu rafetal ci ñoom ñi nga xamante ni rafetal nañ suñu yar ci ñun fekk ñun ñoo ngi nekk xale. suñu borom subhanahu wa taala waral ci ñun ñu rafetal ci ñoom
ci boo xamante ni nekk nañ ay mag nekk nañ di màgg ndax lii di baax ci ñaari waajur de sabab la ci dugg àjjana waaye rafetal jëm ci ñoom tamit yoon la ngir am li nga xamante ni moom mooy ngërëmul borom bi subhanahu wa taala kon amul benn jëf boo xamante ni moo gën a rëy jile jëf amul jëf ju ko gën a rëy ci li nga xamante ni moom mooy balance amul jëf joo xamante ni tamit gën na koo màgg ci yeneen jëf yi nga xamante ni moo des ci jëf yi jëlee nañ ci Abdullah ibni Mas'udin radiyallahu anhu qaala sa'altu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ayu l a'mali ahabbu ila allah qaala as-salaatu ala waqtiha qultu summa ayu qaala summa birru lwalidayni qultu summa ayu qaala summa aljihaadu fi sabilillah muttafaqun alayhi jële nañ ci Abdullah ibni Mas'ud yal na yàlla gërëm ko mu ne dama laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jan jëf moom la yàlla gën a bëgg mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ma julli ca waxtu wa mu ne ma ne ko teg ci ban jëf yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko baax ci sa ñaari waajur baax ci ñaari waajur mu ne ko tegaat ci ban yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko teg ci jihaad ci yoonu yàlla muy xeex ci yoonu yàlla kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiital na li nga xamante ni mooy baax ci ñaari waajur jiital na ko ci jihaad fi sabilillah jiital na ko ci xare ci yoonu yàlla xare bi nga xamante ni nit ki daf ci joxe bakkanam di ci joxe alalam te loolu de mooy ne lii di baax ci ñaari waajur dafa bokk ci façon bi gën a rëy ci façon jihaad yi ci yoonu yàlla dafa bokk ci façon xeex bi gën a rëy ci yoonu yàlla daf cee bokk mooy baax ci ñaari waajur jële nañ ci Abdullah ibnu amrin radiyallahu anhuma qaala jaa rajulun ila annabi sallallahu alayhi wa sallam yasta'dinuhu fi ljihad fa qaala ahayyun walidaaka qaala naam qaala fa fihima fa jaahid muttafaqun alayhi ñu jële ci Abdullah ibnu amrin radiyallahu anhuma mu ne benn waay dafa ñëw ci yonent sallallahu alayhi wa sallam di ko tàggu di ko ñaan ndigal ci jihaad ci xeex ci yoonu yàlla yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax sa ñaari waajur ñoo ngi dund waa ji ne ko waaw yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal ci ñoom nga jihaad ci ñoom maanaam demal nga jihaad ci sa ñaari waajur ci baneen tuddin ci xadis bi ci muslim yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko mu ne aqbala rajulun ila nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala ubaayi'uka ala alhijrati waljihaadi abtaghi al ajra min allah qaala fa hal min walidayka ahadun hayyun qaala na'am bal kilahuma qaala fa tabtaghi al ajra min allah qaala na'am qaala farji' ila walidayka fa ahsin suhbatahuma ci baneen tuddin ci muslim mu ne benn waay dafa ñëw ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko yonent sallallahu alayhi wa sallam damay jaayanteeg yow ci gàddaay ak li nga xamante ni moom mooy jihaad ngir sàkku fayug yàlla subhanahu wa taala yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax sa ñaari waajur ndax kenn ci sa ñaari waajur ñoo ngi dund ndax sa ñaari waajur kenn moo ngi ciy dund waa ji ne ko waaw ñoom ñaar ñëpp ñoo ngi dund yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko te da ngay sàkku fay ci yàlla subhanahu wa taala waa ji ne ko waaw yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko dellul ci sa ñaari waajur nga rafetal sab ànd ak ñoom jaamu yàlla yi képp koo xamante ni bëgg na yàlla subhanahu wa taala gërëm ko yàlla kontaan ci moom nay rafetal ci ay waajuram jële nañ ci Abdullah ibni Amr radiyallahu anhuma mu jële ci yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na rida rabbi fi rida alwalidi wa saxatu rabbi fi saxati alwalidi mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na ngërëmal borom bi subhanahu wa taala de moo ngi nekk ci ngërëmul waajur waaye merum borom bi subhanahu wa taala tamit moo ngi nekk ci merum waajur kon lii di baax ci ay waajur sabab la tamit ci sababu ñu nangu li nga xamante ni mooy sag ñaan waaye sabab la tamit ci yàlla subhanahu wa taala dimbali jaam bi bu nekkee ci jamonoy tartar bu nekkee ci jamonoy xat-xat kii di Uways
ñu koy wax Uwaysul Qarni rahimahullah, nga xam ne dafa bokkoon ci taabiin yi. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nettali woon na ko Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu. dafa bokkoon ci melokaanam yi gën a rëy moom Uways. dafa bokkoon ci melokaanam yi gën a rëy mooy baax ci ay waajuram, ba nga xamante ni moom Uways mujjoon na nekk Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne moom Uways de bu giñoon ci yàlla subhaanahu wa taala, wax ci yàlla ne mbir dina tàbbi wala mbir dina am, bu boobaa yàlla day amal mbir boobu ngir foo xamante ni yàlla subhaanahu wa taala eggoon na fa. yàlla subhaanahu wa taala terale ko lool ba bu waatoon ci yàlla ne mbir dina am, yàlla subhaanahu wa taala dina amal mbir moomu. jëlee nañ ci Omar ibnu Xataab mu ne qaala sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul ya'ti alaykum Uways ibnu Aamir ma'a amdaadi ahli al-Yaman min Muraat summa min qaranin kaana bihi barasun fa bara'a minhu illa mawdi'a dirhamin lahu waalidatun huwa biha barrun law aqsama ala allahi la abarrahu fa in istata'ta an yastaghfira laka faf'al. rawaahu Muslim. ñu jële ci Omar ibnu Xataab yàlla na yàlla gërëm ko. Omar ibnu Xataab mu ne dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax naan dina ñëw ci yéen Uways ibnu Aamir. Uways di doom ci Aamir. mu ne ànd ak mbooloo mi nga xamante ni ñooy bàyyeekoo Yaman daan dimbali soldaar yi nga xamante ni xarekat yi nga xamante ni ñoo nekkoon armée jullit yi di leen dimbali. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne Uways dina ñëw ànd ak mbooloo moomu. mu ne Uways de moo ngi bokk ci giir gu ñuy wax Muraat ca Yaman, waaye moo ngi bokk ci giir googu di Muraat ci giir gu ñuy wax Qarn. mu ne Uways moomu de dafa amoon feebar bu ñuy wax feebaru puune, mooy feebar boo xamante ne day ñëw weexal sa yaram bi. mu ne mu daal di wér ca feebar booba ba mu des benn place lu tolloog dirham moom mooy des ci feebaram boobu. mu ne Uways amoon na waajur bu jigéen boo xamante ni dafa baaxoon ci moom lool. mu ne Uways moomu de bu waatee ci yàlla subhaanahu wa taala dina ko defaral li nga xamante ni moom mooy ak mbaax ca waatam googu. maanaam bu waatee ne dara dina am, yàlla subhaanahu wa taala day amal loolu ngir fa nga xamante ni eggoon na fa. mu ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne Omar, bu fekkee ne man ngaa sàkku ci moom mu jéggulul la na nga ko def. xadis boobu Muslim solo na ko. kon de ñoo ngi ndokkeel ki nga xamante ni jot na ay waajuram waaye mu rafetal ci ñoom gën ngaa mat gi rafetal, ndax loolu de sabab la ngir mu am li nga xamante ni moom mooy njéggal, waaye sabab la ngir mu daal di dugg àjjana. jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na raghima anfuhu thumma raghima anfuhu qiila man ya rasulallah qaala man adraka walidayhi inda alkibari ahaduhuma aw kilayhima thumma lam yadxul aljanna. rawahu Muslim. ñu jële ci Abi Hurayra mu jële ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne sallallahu alayhi wa sallam mu ne bakkan bi de torox na mu wax ko ñetti yoon. mu ne torox na. ñu ne ko kan yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne ki nga xamante ni dafa jot waajuram ci ak mage, wala mu jot kenn ci ñoom, maanaam ak mageeg waajuram daal di ko fi fekk kenn ci ay waajuram wala ñoom ñaar ñëpp. mu ne muy xool ba duggul àjjana ci ñoom ñaar, maanaam deful ak mbaax ci ñoom ñaar, taxawul ci seeni wareef ngir yoo xamante ni dina ko dugal àjjana. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku de sànku na, bakkan boobu sànku na, waaye bakkan boobu torox na, ki nga xamante ni ay waajuram jot nañ ko ci ak mage te duggul àjjana. ñu jële ci Abi Darda mu ne dégg naa Yonent sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne alwalidu awsatu abwaabil janna fa adi' dalika albaab aw ihfadhu. rawahu Tirmidi wa sahahahu. ñu jële ci Abi Darda mu ne dégg naa Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne waajur de mooy bunt bi nga xamante moo gën ci buntu àjjana yi, parce que àjjana ay buntu la. mu ne buntu ba ci gën mooy buntu waajur. mu ne buntu boobu nag bu la neexee nga sànk ko wala nga daal di koy wattu ci baax ci sa ñaari waajur,
ak taxaw ci teral leen. jaamu yàlla yi képp koo xamante ni jot na ñaari waajuram wala mu jot kenn ci ñoom ñaar ne jëkkante ci baax ci ñoom ñaar ak rafetal ci ñoom ñaar, wala baax ci waajuram ak rafetal ci moom, rawatina bu ñu demee ba nga xamante ni mag fekk na leen fi, bu ñu demee ba mage ñu daal di teewoo torop ci moom. mu xam ne jaam bi dana xam ne ñaari waajuram yooyu dañoo def lépp loo xamante ni dañoo dépensé lépp loo xamante ni lu seer la, waaye lépp loo xamante ni lu jafe la ngir ak texeem ci àdduna, ngir ak texeem ci li nga xamante ni moom mooy àdduna. mu xam ne ñaari waajuram yooyu de duñu bëgg waaye duñu texe lu dul ne dañ koo gis mu nekk ku kontaan, nekk koo xamante ni kuy muuñ la. kon yow jaamu yàlla bi bul nay ci sa bopp ci ñoom ñaar, ci sa ñaari waajur yooyu, ci rafetal ci ñoom ci bépp xeetu rafetal, waaye tamit bul nay ci ñoom ci dugal li nga xamante ni moom mooy contentement ak mbégte ci seeni xol. texe de ñeel na ki nga xamante ni waajuram kontaan na ci moom ginnaaw bi boroomam subhanahu wa taala kontaane ci moom, rawatina yow jaamu yàlla bi kii nga xamante ni mooy sa ndey, ki nga xamante ni mooy sa yaay. jëlee nañ ci ibnu abbas radiallahu anhuma mu ne qaala inni la a'lamu amalan aqrabu ila allahi azza wa jalla min birri alwalidati. mu ne jëlee nañ ci ibnu abbas yàlla gërëm leen, mu ne man de xawma jëf yoo xamante ni moo gën a mën a jegeele yàlla ci baax ci ki nga xamante ni mooy sa waajuru jigéen. aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah alazim li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudah wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. ginnaaw bi ñu santaate yàlla subhanahu wa taala di jullee ko salmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom ak waa këram ak i àndandoom ak képp ku jaar aw yoonam, di seede ne waruñoo jaamu ci dëgg ku dul yàlla, moom rek la ñu war a jaamu ci dëgg, amul kuñ koy bokkaaleel. di seede ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la te ndawam la. ginnaaw loolu di leen dénk jaamu yàlla yi, waaye di dénk sama bopp ragal yàlla. képp ku ragal yàlla de yàlla subhanahu wa taala dina ko fekk, waaye yàlla dina ko dimbali, waaye yàlla dina ko doy. jaamu yàlla yi yàlla subhanahu wa taala de dafa leeral ci téeréem bi, dafa leeral ci téeréem bu màgg bi di alquranul karim ab xaaj ci façon yi nga xamante ni mooy façon baax ci ñaari waajur ak ay melokaanam. ndax moom yàlla subhanahu wa taala ginnaaw bi mu diglee ñu jaamu ko, waaye ñu wéetal ko ci jaamu bi ñu koy jaamu bañ koo bokkaale kenn, moom yàlla subhanahu wa taala daf caa teg li nga xamante ni mooy dénkaane bi di dénkaane ci rafetal ci ñaari waajur. moom suñu borom subhanahu wa taala mu wax mu ne wa qada rabbuka an laa taabudu illa iyyahu wa bilwalidayni ihsana. sa borom de dogal na, sa borom de tër na ci nga bañ a jaamu kenn ku dul moom, nga jaamu ko moom kase bañ ko bokkaale kenn, waaye nga def ci say ñaari waajur ak rafetal. topp suñu borom subhanahu wa taala mu tudd ci say waajur bu ñu demee ba mage, bu ñu demee ba daal di mage, fekk yow yaa ngi nekk ndaw wala sax yaa ngi nekk mag, te lii de ak junju la ci aajowoo boo xamante ni bu ñu eggee foofu dinañ ko aajowoo ci yow gën gaa mat gi aajowoo. ginnaaw ba nga xamante ni jooxe nañ li nga xamante ni moo waroon ci ñoom ñaar ci yow ci ab yar ak rafetal, suñu borom subhanahu wa taala wax mu ne imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin. suñu borom subhanahu wa taala mu ne bu ñu demee ba mage, bu ñu demee ba egg ca mag, mu ne kenn ci ñoom wala ñoom ñaar ñëpp mu ne bu leen wax ëf. kàddu gi gën a ndaw ci kàddu loraange wala kàddu mettital, mu ne bu leen ko wax mooy ëf. kon suñu borom subhanahu wa taala dafa digle ci nga nooyal sa wax waaye nga rafetal sa wax. suñu borom subhanahu wa taala tamit daal di junju ci li nga xamante ni moom moo gën a
moo gën a suufe étape bi gën a suufe ci ak lor waaye étape boobu mu daal di koy junjute moom mooy ëf ngir bàyyiloo xel ci leneen lu dul moom ngir bàyyiloo xel ci leneen lu dul moom ci xeetu loraange yi ci loxo wala ci làmmeñ ngir ne kàddu ëf mooy kàddu gi nga xam ne moo gën a ndaw ci kàddu loraange kon leneen lu dul moom ci kàddu ci li nga xamante ni ay loraange la li jóge ci làmmeñ wala ci loxo kon loolu waxaale wuñ ko topp suñu borom subhanahu wa taala mu tere li gën a màgg loolu li gën a màgg ëf suñu borom subhanahu wa taala waxaat ne wala tanharhuma bu leen gëdd bul wax ju ñagas ci ñoom wax joo xamante ni wax ju metti la wax ju ñagas suñu borom wax ne wa qul lahuma qawlan layyinan nang leen wax wa qul lahuma qawlan karima nang leen wax ju teey nang leen wax joo xamante ni wax ju tedd la wax ju tegginu bul wax ak ñoom ci wax joo xamante ni wax ju ñàkk yar la wala wax joo xamante ni amul warma waaye nanga wax ak ñoom ci teggin ak ci warma bul def wala bul wax loo xamante ni day dugal ci seen xol njàqare wala day dugal ci seen xol mettit waaye nang leen wax joo xamante ni day dugal ci seen xol kontaante ak mbégte taga mooy tandiku lépp loo xamante ni da leen di indil li nga xamante moom mooy loraange wala day jur ak njàqare ci seen xol ci moo xam ci say problème la wala ci sa problème mu frère wala sa problème mu mbokk bu leen won wala nga wax leen dara loo xamante ni day indi njàqare ci sa xol bu leen won lu dut ak muuñ ak reetaan bu leen dégguloo lu dut kàddu goo xamante ni kàddu gu rafet la naka toog ak ñoom nang leen wéttali bul jiital sa jotaayu ay moroom wala sa jotaayu àndandoo ci seeni jotaay lii lépp de dafa bokk ci li nga xamante ni day jegeel jaam bi ca boroomam subhanahu wa taala waaye day yëkkati wàccu waayam ca boroomam subhanahu wa taala waaye loolu tamit day waral sa doom daal di lay fay loolu ci baax goo baaxoon ci say waajur comme ni nga baaxe woon ci say waajur say doom ñëw daal di koy baax ci yow ibnu omar wax na benn waay ne ko ataxaafu naar wa tuhibbu an tadxula aljanna qultu i wallahi qaala axayun walidaaka qultu andi ummi qaala fa wallahi law alimta laha alkalaam wa at'amtahuma altaam la tadxula aljanna majtunibta alkabair summa qaala waxfid lahuma janaxa dulli min arrahma ibnu omar dafa wax benn waay ne ko ndax dangaa ragal lii di safara nga bëgg a dugg àjjana waa ji ne ko waawaaw wallah loolu laa bëgg ibnu omar ne ko ndax sa waajur moo ngi dund mu ne ko sama yaay de moom moo ngi ci man moo ngi dund ibnu omar ne ko wat naa ko ci yàlla ne bu fekkoon ne nooyal nga say wax waaye nga daal di leen di leel li nga xamante ni moom mooy ñam bu boobaa di nga dugg àjjana bu fekkee ne mooy tandiku nga bàkkaar yu mag yi topp ibnu omar ne ko daal di koy wax aaya bi ne ko waxfid lahuma janaxa dulli min arrahma ne ko na nga wàcce say mbagg ci ñoom bu rëy rëylu ci ñoom na nga wàcce li nga xamante ni moom mooy sa mbaggum torox tànge ngir yërëm leen ci yërmande ci ñoom ñaar mooy na nga suufe ci ñoom ñaar waaye nga am yërmande ci ñoom ñaar nga sàkku ak fay ci loolu jële neen ci Urwa ci aaya bi mu firee ko mu ne laa tamtani min shay'in ahabbaahu mu ne bul bañ dara loo xamante ni ñoom bëgg nañ ko maanaam bul bañ dara loo xamante ni bëgg nañ ko ginnaaw loolu mu leeral ne dafa bokk ci àq yi gën a rëy ak façon rafetal yi nga xamante ni moom moo gën a rëy ci ñaari waajur mooy nga ñaanal leen li nga xamante ni moom mooy yërmande waaye nga ñaanal leen njéggal ci seen dund ak bu ñu faatoo suñu borom subhanahu wa taala wax mu ne wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira mu ne na nga wax ne sama borom yàlla na nga leen yërëm ñoom ñaar comme niñ ma yërëme woon bi ma nekkee xale bokk na tamit ci melokaanu baax ci ñaari waajur wala lii di melokaanu baax ci ñaari waajur lu bari la lu limu la te tënk bi moom mooy lan mooy nga yeggale lépp loo xamante ni jàppandi na ci aw yiw nga yeggale ko ci ñoom ñaar
waaye lépp loo xamante ni tamit jàppandi na nga fegal leen ko ci aw ay ci lu bon ci sa kéem kàttan nga def ko. Abu Hurayra de dafa gisoon ñaari góor mu wax kenn ki ci ñoom ñaar ne ko ma hada minka, mu ne ko kii lan la ci yow, maanaam ki nga àndal lan la ci yow. waa ji ne ko sama baay la. mu ne ko laa tusammihi bi ismihi wala tamshi amaamahu wala tajlis qablahu, mu ne ko bul ko sàllallu, maanaam bul jaar ci turam, boo koy woo bul jaar ci turam. mu ne bul dox tamit ci kanamam, waaye tamit bul toog lu ko jiitu, bul ko njëkk a toog. kon mbokki jullit yi xam leen ne lii di àqi ñaari waajur de lu màgg la. lii di àq ñaari waajur lu màgg la, ak loo ci man di joxe ci seeni àq ci ak rafetal, xamal ne jotagoo li nga xamante ni mooy seen ak fay. li nga xamante ni def nañ ko ci yow ak loo man di def ci ak rafetal ci ñoom ñaar, xamal ne jotagoo li nga xamante ni mooy seen ak fay. jële leen ci Abi Hurayra ci Sahih Muslim mu ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne laa yajzi waladun walidan illa an yajidahu mamlukan fa yashtariyahu fa yu'tiqahu. mu ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na doom de du fay waajuram lu dul bu ko fekkee mu nekk ab jaam di ku ñu moom, mu daal di koy jënd, daal di koy goreel. Ibnu Omar dafa gis benn waay boo xamante ni moo ngi bàyyee ko Yaman, mu boot yaayam di wër kaaba gi ak moom, waaye moom ma ngay wax benn woy naan inni laha ba'iruha almudallal in du'irat rikaabuha lam ad'ur. muy wax ne man de maay gilleemam gi nga xamante ni bu ko tàggatul laa, bu ko nangul laa. mu ne bu fekkee ne war waayam dafa daw, dafa ragal, mu ne man de duma daw te duma ragal, damay continuer di ko nangul waaye di ko mokkal. mu wax Ibnu Omar ginnaaw loolu ne ko yabna Omar ataraani jazaytuha, mu ne ndax yow Ibnu Omar ndax gis nga ne fay naa sama waajur wi. Ibnu Omar ne ko laa wala bi zafratin waxida, mu ne ko fayoo ko donte benn mettit la boo xamante ni dajoon na ko ci yow, xamal ne fayoo ko. kon ñoo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ñu, waaye mu jéggal suñuy waajur, mu jéggal suñuy baay ak suñuy yaay. yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu ca ajjanaam ja di firdaws. allahuma rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina adaba annar. allahuma salli wa sallim ala nabiyina muhammad وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى الصلاة يرحمكم.